Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. yaakaar naa la wër yàlla xam na ko rafet naa njort ci yow lool te jommante nga ak kenn di la yaakaaram di tas. loolu mooy dog bu jëkk bi ñee def bëgg a xamle mbirum sëriñ bi bañ feeñee ci àdduna bañi waajuram yu góor génne àdduna mu njëkk wax ak feeñam ci àdduna mu sëñ baa ngi feeñ ci àdduna ci atum 1270 ak ñu wax 1272 loolu mooy bu dee ci gàddaay gi junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñu wax junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ñaar bu dee ci datu tubaab bi benn muy 1852 wala boog 1853 ma nga feeñee ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawol te kër ga nee nañu ma nga nekkoon ca wetu fii nga xam ne fi la raay di jaar fii mu nekk boo wax alxaaji Xaamid ibn Usmaan tënk na feeñu sëriñ bi ak génn àddunaam ci yenti way wax ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bam feeñee ba nim delloo ca boroomam musta weesu rek jëm ci yàlla ak jëmale ca aw ci yoon yonante bi ak awale ca nee mu ngi feeñ ci àdduna ci atum sharaha mooy 1270 ñi nga waxoon léegi dellu ca boroomam ci atum lam sos dafa waxaama sunuus waaye sunuus ak lam sos di nga miin benn lañ mooy 1346 mu ne ak dundam war a toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeent am na it ñu wax juróom-ñaar fukk ak ñaar dat bi sëriñ boobu joxe ne ci la sëñ bi dellu ci boroomam mooy gannaaw bu wóor sam xarit wa amee ñaar fukk kilifa googu nag ma waxe noonu rek waaye gannaaw bi lañu wóorlu ne moom sëriñ bi dafa neloo ci yooru altine ja ñu yeex koo yëg nag ba ca guddi alxames maanaam bañ yondoo àllarba ba ca guddi alxames ga si nit laa ci boppam am na fu mu leeral ne kii moo wax rek gannaaw ñaar fukk waaye ba jant ba sooyee daa fekkoon àllarba doon fukk juróom-ñeent ba jant ba sooyee nag nekk guddi alxames ci lañ yëg la yàlla dogal ci moom daal di koy indi Tuuba na ci guddi alxames googee alxames ca tolloog ñaar fukki fan ca weeru tam xarit wa su mat laa ñun day wax ne ay tegtal yi ñu tegtaloo ak i firnde wane ne ne yooru altine ne sëñ bi wuy ci boroomam altine ja tolloog fukki juróom-ñett ci weeru tam xarit wa ñu àggee nag ci yendu bëccëgu àllarba ba yent ba fa dugg ñu door koo yëg nag dañ ko daal di waajal ca guddi alxames ga yóbbu ko Tuuba alxames ca tolloog ñaar fukki fan ci weeru tamxarit wa bu dee ci atum tubaab nag moom fukki fan ak juróom-ñeent la ci weeru juillet ci atum 1927 mais sëñ bi bu nga ne àdduna dafa nekkan foofa rek ci diggante yaari waajuram bana mu mata dale moom ci bopp nag mu ngi tudd Ahmad
waajuram itam tudd Muhammad te ñu ñëwee ko Maam Mor Anta Sali maam ji njëkk tudd Habibullah maamu ñaareelam tudd Muhammad al Kabir te ñu ñëwee ko Maharam maamu ñetteelam tudd Habibullah mu njëkk ma maamu ñeenteelam tudd Muhammad al Xayr Muhammad al Kabir moom nga xam ne moom ñu ne Maharam nag moo sosoon Mbàkke Bawal am na ñu ne ci atum 1894 la woon bu dee ci gàddaay gi xat ci atum tubaab kon du soreek 1780 waaye moom ci dëkk nag dëkk fa woon dafa dëkkaloon te mag ci ay doom yu góor te mooy Muhammad Farimata kon moom Habibullah mi nga xam ne mooy maam ju njëkk ci sëriñ bi ñoo bokkoon seen waajur yu góor yi di Maharam waaye bokku woon nag ndey maam Maharam nag dafa dëkkal foofu rek Muhammad Farimata moom nag mu delluwaat Jolof foofu la nekk ba génn àdduna foofu lañ ko denc bàmmeelam ma nga foofu bu ko bëgg a siyaare askan sëriñ bi moom nee na tukkulóor la ay baayam muy ay maamam ña nga bàyyi ko wetu Fuuta ñëw Jolof wax nañ ne ba ñu ñëw Fuuta ña nga bàyyi ko woon ca Mauritanie seen doom baay ya nga xam ne sax ñoo ñu weex ñu bokkal foofa ca Mauritanie mu ne ñu wax ay Moodi Nalla te ñooñu nee nañu ñu ngi sotoo ci yonante bi ay surafa ulamu moo ñu taalif mu ne sama mbokk di sama sëriñ di si Muxtaar Bintaloo di doomi Cheikh Ibrahima ñoom rek nee na ma dégg na ci sëñ bi ñu dëgëral ne sëñ bi ak ay mbokkam seeti yonante lañu ndax nee na daa am bis ñu waxtaan ba tudd genn jur gu bokk ci ñu weex ña te ñu wax ne jur googu seeti yonante lañ ñoo sëñ bi ne ma xanaa xamoo ne ñooñu ñooy suñuy mbokk loolu kon daal nañ ci xame ne sëñ bi ak ay cosaanam ay seeti yonante lañu albayaadiin baat la bu ñu mën a wax jubli ci ñoo weex te dëkk ca Mauritanie jëm ci wetu as-Sahara al-Kubra gépp ku ñuul nag ñu mën a koo tuddee as-Sawaadiin sëñ bi moom nee na ak seetoom ci yonante bi mook ay cosaanam bi ko waxutoon it li ñu mel rek wane na ko ndax seen jikko yu rafet yi muy seen bënn yu yaatu yi seen lewet gi seen njàmbaare gi jàmbur ji jàmbulu lépp lu jikko ji suufe ak mbir mu suufe ak diine ji wér di dëgg ji nga xam ne wañu leen yàlla may fu toll di ñaaj di waaxu jëm ci aw yiw tey sori lépp yu safaani yiw tabe lool ñi am atal ko joxe ngir yàlla loolu rek wane na ne ay sët yi yonente lañu waajur jigéenu sëriñ bi la ne Mariam Bousso la tudd waaye nag jeex bu mu jeexoon ci yàlla moo tax ñu daa ko wax jaaratullah dëkkaalewu yàlla moom nag nee na ku wax Muhammad mooy waajuram moom soxna Jaara Muhammad moomee ku tudd Muhammad a ko jur Muhammad moomee ku tudd Hammaat a ko jur Hammaat moomee nag ku tudd Aliou Bousso moo ko jur ñu nag moom nee na seen sotti ci yonante bi ñu wér a wér la boo toppee sax seen askan day dem ba ci Alxasan ibnu Ali mi nga xam ne Faatimatu doom bu jigéen yonante bi moo ko ama nag al imaamu Ali kon sëriñ bi gis nga ne sharif la ci wàllu ndey ak wàllu baay xam na ko bokk ci samay doomi baay tax tey ku xam Fuuta mu ne ma mas naa bàyyi ko dëkku Bogge jëm Mbumba Bogge gi am na téere yu bind Mbakke ndax rek sukkandikoo sant gi sëñ bi sant Mbakke moo ay bokkam waaye nañ Bogge la leen daa bàyyi ko Bogge jëm Mbumba nag
ab teel la ca laaw boobu romb na ay gent yoo xam ne nee nañ ko mbàkki yi bi nekkee fii ci Fuuta fii lañ nekkoon lii mooy seeni jeexiti cosaan keneen tam ku bokk ci waa bëx ba nee na ma waa Mbàkke yi day si lañ doy bàyyi lañu ñoom dañoo sant ba ñëw nag waa Mbàkke yi ñoom itam ba lañ santoon dañ demee ci wolof ya lañ ko soppi di wax rek Mbàkke dana boo dee bind ba ak ku bi ca mujj wala fi soppi ko kaaf rek waaye nee na bala woon moom ñu taal fi ne man daal loolu dëgëru fi man damaa jàpp ne Mbàkke sant la wu yàgg ci làkkat yi ñu yeneen sant yi njaay ak yeneen kon ne boo seetloo ñett lii wax jee day dëgëral jee bu des nag li waa ba bëgg a wax ne Mbàkke bala woon géegi daal nee na moom rek moo ci dëgërul ci moom waa ngi fee moom nee na wax nañ ne fa ñu wax Gollare ci Fuuta moo seen cosaan bu nekkee Fuuta foofu lañu nekkoon moom ñu taalif mu ne bërëb yi wax yëpp boo ko dee seet bërëb yi jege lañu te it boo seetloo bërëb yi ak waxañ ci wax yëpp day wane rek ne li ñu wax dëgg la Mbàkke ngi fóobe foofa lañu bàyyi ko woon muy Jolof te it boo toppee seen cosaan mu dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk di ay sëti yonante muy dëkku Guleer waaye nee nañu Gollare lañ fa xam li ma laaj nee nañu Gollare lañ xam foofa téere yi ñooy bind Guleer rek mbaa boog dañ ko daa wax noonu kon te soppi ko léegi Gollare. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.